fi dajale tey. waaw tey li ñu dajale mooy dañu doon sargal sunu élèves yi nga xam ni jàng nañu ba sonn ba mën a décrocher seen diplôme gannaaw ñaari atu formation. waaw tey jii am nañu lu war a toll ci juróom-benn fukki xale yu jigéen yoo xam ne ku ci nekk jot nga sa lijaasa tey jii mu doon ci wàllum couture ñaw wala ci wàllum restauration togg. formation bi nag ñu ngi koy def am na li ñuy wax côté bu théorique maanaam loo xam ne dañu koy jàng am na loo xam ne pratique la dañu koy jëf te ñoom ñëpp dañuy bokk ci njàng moomu te bu nu ko jàngee ba mu teer ñu tàggat leen. bu fekkee ni yelloo nañu ko ñu jox leen seen ay lijaasa. waaw li ñu jublu ci formation bi mooy li ñuy wax capacité maanaam dooleel xale yu jigéen ñi ñu xam seen àq ak seen yelleef xam fi ñuy teg seen tànk am métier ba ëllëg ci sibir ñu mën a yor seen bopp ba mën a dimbali keneen itam. donc loolu lañ ciy wut te ren cérémonie bi dafa li ñuy wax dafa ala dawme ndaxte ren pour la première fois lañu am nañu 100% de réussite ci école am nañu 100% de réussite ci examen d'état CAP. ñun li ñuy def mooy xale yi bu ñu duggee ci centre bi rek at bu njëkk bi bu ñu jàngee ba école tëj dañ leen di yóbbu ci ay li ñuy wax ay lieu de stage maanaam ñu yóbbu leen ci ay béréb ñuy liggéey ñuy continuer sax seenum njàng ci biir di liggéey te li ci ëpp ci ñoom bu ñu génnee ci la ñu leen di fa ñu daan nekk di def ay stage li ci ëpp foofu lañ leen di jëlee wa ilaa itam ñu jàppale leen ba ñu organiser wu ci seen biir ñoom def li ñuy wax créer seen entreprise bopp te tey jii wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax am nañu ñetti entreprise yoo xam ne ay xale yu jànge ci centre bi ba génn fi ñoom ñoo ko créer te mi ngi dox macha allah ñu ngi ci am daal lu ñu faje seen soxla. waaw dama kontaan macha allah ndax liggéey bi métti na méttiwul macha allah tey nga am sa machine dina tax dina la jàppale ndax da nga daan def formation dem kër ga nga jël sa pusaag wañ taqale sa yére dem di jaay tey nag nga liggéey ba am sa machine da lay permettre nag nga gën a yokk la nga doon def di gën a liggéey macha allah ndax ñun moom kër ga da ngay togg benn place léegi nag dina tax soo ayewul nga dem jël sa machine def say petit mbubb dem jaay. waaw loolu moom bëgg naa ko te dama ngi koy rêvé ndax am na benn styliste bi may dem fii nii Jamina si Ndeye Diop gisee maa ngi fay dem mi ngi may expliquer maa ngi def te mi ngi apprécier xam nga incha allah yàlla baax na yow rek laa bëgg. styliste am say ciseaux d'or ñu lay dégg fu ne ba foo taxaw daane yoonu njub centre formation yoonu njub nga génnee woon. ma leen di wax jigéen moom moomul toog wax dëgg yàlla jigéen moom fu mu nekk dafa war a liggéey warul xaar ci góor dara ndax soo sëyee nga koy xam ngay war a xam ne jigéen moomu toog damay wax ñi nekk ci koñ yeeg nekk ci kër yi ñëpp nan dem centre formation yi macha allah daan la dimbale daan la jàppale te daan la teg ci yoon.